ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. yow boo wootee bis bi nii rek la mën a mel foofu baax na Matar ndax nag Balla am nga jom am nga fulla doon nga responsable di fajal ngay xew sama ngeen mu nekk loo xam ne nag mënuñu ko si ko séeréer yi
yaakaar naa ne fii ma taxaw non man fii laa yaroo boobu melaguma dem waaye fi mu toll nii képp kuy àgg sa mag ci dëkk bi fii ma ne macha allah wala lii ñu bokk lépp amul luñ tourné wul ñu nag moom amul mu doon nag ku baax di séeri wëli bàyyi Aziz mu ndaw bàyyi Cheikh Fall kon tey yow boo yegg see bis bi nii la mën a mel Baba Mbaye dafay nekk nii. waaw. ma ñëw. Salam in the house. ma ñëw. nee naa la di mujj di as Baba tey doomu aadama da ngaa war a dégg ni fay la 100 000 ngir ngeen 50 000 jox ko. ba tey yaakaar naa ne dinañ ko defal moo tax mu tete ñu nag. ndeysaan. ah mu doon nit ku baax as Baba Mbaye. yàlla sa jàmm yàgg. mbokk bi ay kala. yow da ngaa baax da ngaa gën. waaye as Baba nag waa ji premier de sa bis la. chief fa. waaye Fala.
neexoon dëgg ne suñu papa di suñu xarit ah te bi sa bint nag Balla Ndiaye nekk Sall ananas ma nekkoon Sall laay te yow suñu papa mu ñëw ba Aziz papa ko dégg sa ginnaaw toog eh kay xam ngeen ku ñu woo eh Aziz daal la ñu woo waa si émission bi. kenn la koy def. yoon. waaw. man de wax dëgg yàlla. gëj naa génn heure bii sax. gëj nañoo génn. gëj nañoo génn. waaye yow Balla. da nga nekk artiste boo xam ni doo fen doo jëw. ba pare bokkoog artiste yi nga xam ni dañuy taxawalu. soo xëyee da ngay liggéey loo am jox sa njaboot. tey nag yow ma fenn fee laay toog saa yu sa xol seddee ma ñëw teral la ndax lay ananas jox nañu li ñu war a jox. nga nekk fa artiste yow ak sa doomi day. moom di fekk ànd naag lay Hollande ànd ak moom tourné suñu doom njool borom dikkal di sama ciment tey jii mbégte la ñu am ci yow lay ananas nag monsieur Djibi Ndiaye ak Papa Djibi Ndiaye nee na maa Aziz demal nga toog waaye man li may defal tey Balla maa ko xam ñu ñaan wala moo yàgg dara ñu ànd fépp jërëjëf nii la rek fii moom ku deful dara du dégg dara artiste bu mag amul ku yàlla jàppale moo am te nag ñun def lay tege feccu bi góor ngay fecc jigéen a woo doo parce que fecckat yi ngeen doon trois ñu rax seen der ay góor jigéen la waaye yow yoroo fecc moom yow ak sama rakk ji moom yaay ruube man dama doon kuy fecc bu góor ñoo ngi fee toog yow rek la ñuy déglu ak suñu borom yi dañuy joxaat al ñëwaat def lu mu neex waaye Aziz dama baax a may ci biir bu xale yi fecc dañuy jëm dañu barke Serigne Touba Aziz doguma la waaye Moussa Ndiaye dafa nekk ne borom Hollande Moussa Ndiaye kii daf ma jox benn projet boo xamante ni fecckat yëpp dañ koy xëccoo ci àdduna mu ne ma Balla moo koy yor Moussa Ndiaye yal na sa jàmm yàgg Moussa Ndiaye man lay jàmm waaye maa ngi ñaanal Xaadim Ndiaye
xarit la moo defar lamp yi ba mu leer maa ngi ñaanal sama rakk ji Pape Gueye di ñaanal papa ñu ne ko yaa ko xam yàlla la ko yàlla defal waaye maa ngi bëgg ñëpp papa da ngay doxal ma ci kanam après ma dugalaat ci nii Allez, comme tatouage mon grand. Comme tatouage mon grand. Loolu laa doon
maa ngi lay gërëm di gërëm nag sama xarit bii toog soose ak suñu ak suñu
jëmm ji di Balla waaw barki Serigne Saliou Mbacke dafa defar suma àddina man dëgg la defar suma àddina barki Serigne Saliou bokk nañu tëdd benn lal barki Serigne Saliou mu def si man loo xam ne tey moom ma may tey fii moom ma may fekk Sénégal li leen yàq xamal la dañuy bàyyi ba nit ki dee ñu wax mbaaxam ki bàyyi faal maa yéem ñëpp maa jaaxal ñëpp boo ko déggee da ngay yaakaar lu ne la ma doon njaago si ndey doon njaago si bàyyi maa dem ba Touba dem ba gis si Afro Mbacké ba dundoo si Fallou mu toppal ma tudd ma Serigne Saliou Mbacké borom juru borom jàpp dara borom xeetu borom ñëpp borom daaroo liggéey tudd ma doon def Serigne Saliou mooy sama àddina mooy sama alaaxira barki Serigne Saliou ma koy bàyyi ak yàlla yàlla def nga doon si milliardaire aussi ñëpp ji yàlla ma yàlla baal ci wax ji jaago la mu ñëw sama kër man xam nga dafa am ñoo xamante ne yàlla da leen bindee ñu jaboot man yàlla nag maa teel a def responsable ku nekk day ñëw ci man kii ma dem ci këram wax ak papaam ne ma may naanoo ma jàngal ko aar lu bëri maa leen jàngal aar ana la fu sa yaay mu ngi ci dëgg maa ngi ci fenn ana la fu yaay ménagère sama doomu ndey soose kii lay fekk palaasam mu may ma ay junni ay 10 000 c'est ma dalee ba
kii sama mag la sama xarit la muy sama manager bi sama lépp mu yëpp ma fu ne kii moom njëkk a jox oto ni ma damalal kii maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay maa ngi moom. Socé dafa maa teg oto man. dina la koy jox. maa ngi yaa ngi fàtte bu may ñëw sa place di nga ma oto de ak ko fat waaye xam naa ne madame Mbacke dina ma jox oto. madame Mbacke. madame Mbacke. boo xam ne rek jox ma oto xam naa. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallah. Madame Mbacke dafa ñëw. waaw yaay booy. xale bu ndaw moo liggéey bu bëgg Macky Sall. dëgg la. Tabarakallah bëgg Pikine nag. waaw waaw. bëgg mel ni Pikine nii lool nag. Tabarakallah macha allah te bis bu ngeen ko jàppale ba mu daje mel bi ngeen xam ne boobu bëgg na. dëgg la. Madame Mbacke nee na yéen a ko mën. waaye yal na jënd fànn bi ña nga nam rek. kon bu yore bi ñu ko def ko def. Tabarakallah te yàlla ko yàlla def. ñi di koy ñaanal nag lii moom sa tur yal na ko yàlla may liggéey bi ndax ko ne diw wax na nee na mbokk yàqal ñi baax ci waa Pikine ñu ñëw baax ci ay mbokk Tabarakallah macha Allah ñi di koy ñaanal yàlla nag antam bi mu wuy si nii waaw. Asmaan bi mu wuy si nii bala mi wuy si. ñaara ku la bëgg nga bëgg ko ko lool xaar maa la ñamal loolu. boo ko ko wutu ko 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 lool déedéet déedéet. abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba